jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek remplacement bi nga xamante ne rek ak nomination yi nga xamante ne rek nguur gu yes gi nag daal dinañu koy def niki démb yemook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril ci atum 2024 gi foofa ca caisse de dépôt et de consignation nag kii di Fadilou Keita moom moo fa nar a wuutu nag kii di Issa Sall foofa ca caisse de dépôt et de consignation kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay tekk ca boobule bopp mu mel Fadilou Keita mu daal di fay wuutu nag kii di Cheikh Issa Sall mbir mu nu mel nag mi ngi daal di xew rek ndekki démb ginnaaw buñ ne kii di Fadilou Keita nag moom ménagère la en gestion financière daal di nañ koy tabb rek mu nekk directeur général bu caisse de dépôt et de consignation wuutu na fa nag jamono ji kii di Cheikh Issa Sall ba tey wàllum nomination ki nga xamante ne moom mooy Waly Diouf Bodian daal di nañ koy tabb mu nekk directeur général bu port autonome bu Dakar kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dina koy jox génn importance ginnaaw rek bu ñu gisee nag mesures yi nga xamante ne wala dogal yi nga xamante ne rek daal dinañ koy jël niki démb ci conseil des ministres kii di monsieur Waly Diouf Bodian moom moo nekk inspecteur principal des impôts et domaines daal dinañ koy nommé nag mu nekk directeur général de la société de port autonome de Dakar wuutu fa kii di Mountaga Sy ba tey ci wàllum nomination nag ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Alé Niang nekkoon directeur général moom la ñu daal di tabb mu doon fi directeur général bu bërëbu tasukaay xabaar bi ñu dippee RTS xibaar bu nu mel nag daal di nañ koy fësal moom journaliste d'investigation bi di wuyee ci turu Pape Alé Niang nekk nag njiital Dakar Matin jamono ji moom la ñu daal di teg rek ci bopp rajo télévision RTS mu daal di fay wuutu Racine Talla mi nga xamante ne rek ay at moom moo fa nekkoon président ba tey ci wàllum nomination kii di général Moussa Fall daal di nañ koy remplacer ca poste au commandant de la gendarmerie nationale ba mu nekk nag chamboulement boo xamante ne rek bu ngandale jaarale ko ci décret bi nga xamante ne rek kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw rek bu mu jëlee nag kii di général Moussa Fall ca fa mu nekkoon au commandant de la gendarmerie nationale communiqué bi nag ni mu bundoo mi ngi nii kii di président de la république moom ci jëmi boppam rek par décret bu 24 avril 2024 bile daal dinay jël ay dogal nag bu ci njëkk nag di général brigade Martin Faye moom ci jëmi boppam rek dañ ko promu au grade de général de division kii di général division Martin Faye précédemment au commandant en second de la gendarmerie nationale sous-directeur de la justice militaire ci la daal di rek tabb nag au commandant de la gendarmerie nationale et directeur de la justice militaire mu daal di fay wuutu nag kii di général Moussa Fall bi nga xamante ne rek ñu ngi koy woo ci yeneen i fonction ba tey troisième poñ bi kii di général bu brigade Papa Diouf précédemment nekk commandant bu gendarmerie mobile moom nag daal dinañ koy fal mu nekk au commandant en second de la gendarmerie nationale et sous-directeur de la justice militaire daal di fay wuutu nag kii di général de division Martin Faye mi nga xamante ne rek xëy na dinañu ko woo ci yeneen i fonction jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar